nit ñi daal dañoo doy waar da ngay nekk nit koo xamante ni ëppale woo nit ñi dara ñu sas la am luñ la dénk lu ñëpp bokk am luñ la jox ndax yaakaar la ndax wóolu la dénk la lu toll ni dëkk nga war a layoog nit ñoo ñëpp ca borom ba subhanahu wa taala sa borom nga fàtte loolu mel ni fàtte sa démb daanaka fàtte ñi la fi tegoon fàtte ñi la wóolu woon en fait loolu moom mooy trahison loolu moom mooy trahir sa peuple nga nekk njiit ndeysaan moo tax Souleymane ibn Abdul Malik mu nekkoon njiit ca jamono Omar ibn Abdul Aziz benn bés dafa ñëw ànd ak Omar ibn Abdul Aziz ca jamonoy aj Màkk mu ñëw ba ci kaaba gi taxaw xool nit ñi bari fa lool rek ndeysaan mu xool Omar ibn Abdul Aziz te maa ngi leen di delloowaat ku ci nekk ci ñun ñëpp ñi ñu jiiteeg ñi jiite rawatina ñi jiite am responsabilité ak lu mu tuuti responsabilité boo mën a am rawatina nga nekk njiit nekk président wala boog ngay dox ngir yoon boobu maa ngi lay ñaan di la ñaax na nga dem nga jàng biographie histoire dundinu waa ji kan mooy Omar ibn Abdul Aziz ma répété ko Omar ibn Abdul Aziz ku ci nekk ci ñun ñëpp nañ ko jàng waaye rawatina koo xamante ne dafa bëgg a nekk njiit bëgg nga jiite naam te yow yaa bëgg a nekk ci kaw yaa ngi Sénégal bëgg nga jiite bëgg nga ñu dénk la dañoo waroon def ci conditions yi sax mooy faw ñu daal di xam mooy biographie nit ñu mel nii waaw xam ko ba pare dund ko dem leen xool yéen ñëpp kan mooy Omar ibn Abdul Aziz naam maa ngi leen di wax lu leer képp koo xam ne jàng na biographie waa ji mooy dundinam nga xamoon njiit la ci dëkkam nit ñi nu ñu demoon ba doylu ba suur nga xamante ni daanaka ñàkk dañoon na fa justice am fa yërmande amoon fa ba nga xamante ni ñu nekkul woon jullit sax dañoo kontaan moom jullit la waaye ñu nekkul woon jullit sax dañoo kontaanoon ci moom kii mu ngi tudd Omar ibn Abdul Aziz Omar ibn Abdul Aziz na ko ñëpp dem jàng demal ci internet nga xool demal nga wuti téere yi livre yi biographie am nga xool kan moom mooy waa ji xoolal kan moom mooy waa ji moo tax naam soo jàngee dundinam di nga gis ba mu gaañoo sax ndeysaan benn chrétien da doon jooy chrétien koo xam ne bokkul ak moom diine ndax moom jullit la chrétien bi di jooy benn jullit ne ko mais looy jooy yow ki gaañu ni Omar ibn Abdul Aziz moom jullit loon te doo jullit mu ne ko naam jullit la woon man duma jullit waaye moom mooy justice am dafa yeggoon ba ci man ba mu fi nekkee sama xel dafa daloon ndax dafa il était juste ba mu fi nekkee sama xel dafa daloon ndax moom dafa tooñ la bañoon ba mu fi nekkee sama xel dafa daloon ndax lan mooy que ni moom dëgg moom moo ko taxoon jóg ba mu fi nekkee sama xel dafa daloon ndax corruption dafa deñoon kan mooy témoigne loolu chrétien bi nee na Omar ibn Abdul Aziz julit la ñëpp xamee ko naam ñun ñii chrétiens yi dañoo kontaanoon ci moom mooy ba mu fi nekkee dañoo dund ak jullit ñi waaye tiituñu woon amuñoon benn souci ndax ba mu fi nekkee da doon xeex corruption ndax Omar ibn Abdul Aziz ba mu fi nekkee da doon xeex corruption ak fu mu mën a jógee fu mu mën a jëm Omar ibn Abdul Aziz ba mu fi nekkee xamul woon borom alal xamul woon ku ñàkk ñëpp la yemale woon teg leen mooy ci yoon naam Omar ibn Abdul Aziz ba mu fi nekkee xamul woon ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci fameem ak ñoo xamante ni fameem moom xamu leen woon wala fameem xamuñu ko woon kii di Omar ibn Abdul Aziz dellu leen ci dundam ci ay sëtu Omar ibn al-Khattab la moo tax ndeysaan lii allahu akbar Omar ibn al-Khattab radiallahu anhum ajmain ñun ñëpp a ko xam wala boog dégg nañ ko ndeysaan benn waaye mos na ñëw ba ci moom di lox ndax xam ngeen ne Omar meloon ibn al-Khattab radiallahu anhu arda Omar ne ko lan la waa ji mel ni kuy lox ndax tiit ndax ci kanamu Omar mu ne ko mais Omar xamoo ma Omar ne ko ma xam la ma ñàkk la xam loolu nee na loolu ça importe peu waaye fexeel ba yàlla xam la ci lu baax fexeel ba yàlla xam la ci njub fexeel ba yàlla xam la ci justice fexeel ba yàlla xam la ci maandu man Omar su ma la xamee bu ma la xamul du la yokk dara waaye fexeel nga nekk koo xam ne ku ñu xam la ca yàlla allahu akbar mbokk yi ci yàlla
mel na nit ñi tey fàtte nañ ni dinañ dellu ci yàlla mel na nit ñi tey fàtte nañ ni dee am na mel na nit ñi tey fàtte nañ ni yow subhanallah ak nguur ak pouvoir boo mën a am subhanallah wallahi yow rek yaay des sa bàmmeel tey xoolal nit ñi ñuy xeex di rayante ay sacrifice yu dul jeex dem ci ay njabarkat fàtte yàlla di bokkaale borom bi subhanahu wa taala jël ay nit teg leen place yàlla fàtte nañ yàlla ana yàlla ci sa pouvoir ana yàlla mi nga doon woo avant ngay nekk ci kaw avant ngay jiite ana yàlla mi nga doon wax moom nga gëmoon avant ngay jiite tey yaa ngi nii jox nañ la pouvoir yaa ngi jiite yàlla moomu noonu fàtte nga ko te xam nga ni ci moom ngay dellu ndax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wallahi moo tax Omar ibn Abdul Aziz dem leen ngeen jàng kooku mooy kan Omar ibn Abdul Aziz mbokk yi Omar ibn Abdul Aziz waa ji Souleymane ibn Abdul Malik xool ñi di aj fekk moom moo doon jiit jamonoom ndeysaan mu xool mu ne Omar mu ne xoolal ñii ñëpp niñ fi baree ndeysaan mel ni kuy puuka réew subhanallah mu ne xoolal ñii ni ñu baree fii nii kontaan lool ñii ñëpp daanaka man maa leen yilif maa leen jiite Omar daal di koy xool ne ko waaye maa ngi lay wax lenn de walakinnahum xusamaauka inda allahi yawma alqiyama ñii ñëpp dañuy layoog yow yawma alqiyama ku ci feebar ku ne dina layoog yow boo ko fajul boo tëralul woon loo xamante ni mën na ci dellu ngir faju ñi ci xiifoon dinañ dellu layoog yow ci yàlla naam ñi ci dee injustement dinañ layoog yow ci yàlla waaye tey kon ana ñu ñun tey mbokk yi subhanallah walakinnahum xusamaauka yawma alqiyama yow mi jiite wala yow mi di waaj a jiite xamal ni kat population bi muy population sénégalaise bi dinañ layoog yow ca borom bi subhanahu wa taala yawma alqiyama wallahi dinañ layoog yow tey ana tey ñi ci xiif ana ñu dee ak xiif ana ñu dee ak mar ana soxna jigéen ñi nga xamante ni tey pour ñu ëmb ci ay situation yu difficile subhanallah amul kenn ku leen di jàppale amuñu benn hôpital jamono jooju noonu ay xale ay nit ñoo xam ne jàng nañ ba pare jaar nañ sax ci ndox mi ñoo xamante ne tey seen cimetière subhanallah moom mooy Atlantique bi mooy ndox mi ndax lan mooy perdre espoir ñooñu nga war a lay ak ñooñu ñëpp yawmal qiyaama donte ni ku ci nekk am na ci responsabilité ana yàlla ci sa nguur ana yàlla ci sa jiite ana yàlla naam ci sa pouvoir ana yàlla ci sa alal xanaa da nga fàtte ni yàlla mu ngi wax yawmal qiyaama nit koo nga xam dañ ko joxoon pouvoir joxoon ko nguur mu daal di ciy abuser injustement daal di ciy abuser subhanallah naam mu ñu defoon ay sacrifice dul jeex bokkaale yàlla jël ay nit teg leen place yàlla jël ay doomu aadama teg leen place yàlla jël ñoo xamante ni dañoo am début te am nañ fin ndax léegi ñu dee teg leen place yàlla naam ñooñu noonu ñu dénkoon pouvoir ñu fàtte borom bi subhanahu wa taala fàtte li nga xam mooy population bi fàtte ñi xiif ñi fàtte ñi mar ñi fàtte ñi école fàtte éducation fàtte éthique naam fàtte éthique nga xam ne tey caaxaankat bi moom la ñu gën a jox pouvoir caaxaankat bi la ñu kontaan ci moom ku jub tegu ci yoon nekk nit ku simple kooku noonu kenn faalewu ko boo xamul kenn sa dara du baax ak loo jàng ak loo am xam-xam tey diine ñu néewal ko doole caaxaan ñu yëkkati ko po ñu yëkkati ko naam lépp lu jëm ci ay fo ay làmb ñu teg ci ay milliards naam ay làmb ñu teg ci ay milliards jeunesse bi tey perdre li nga xam moom mooy seen repère nga war a layoog yàlla borom bi subhanahu wa taala naam nga war a layoog yàlla moo tax Omar ibn Abdul Aziz ne ko walakinnahum xusamaauka inda allahi yawma alqiyama ñii ñëpp da ngay layoog ñoom yawma alqiyama naam ana tey ñu xiif dem ba ay nit di taal seen bopp ndax lan désespoir dem ba ay nit jaar ci ndox mi naam jaar ci ndox mi océan Atlantique ndax perdre espoir la ilaha illallah xale yi jaar nañ ci ndox mi dem ba ay tey nit ñi di jooy waajur yaa ngi jooy jeunesse baa ngi jooy tout le monde pleure tout le monde se plaint nga war a lay ak ñooñu yawmal qiyaama walakinnahum xusamaauka inda allahi yawmal qiyaama xanaa da nga fàtte ni yow di nga dee t'as oublié que tu vas mourir un jour tu as oublié que tu seras seul dans ta tombe wallahi seul naam ñaata mètre percale cercueil tissu bi ñu teg la sang la on te lave teg la imam ñëw jiite imam prie
sur toi. La ilaha illallah. On t'accompagne, on te met dans un trou, dans une tombe, seul. Où sont tes milliards? Où sont les milliards que tu as détournés? Ana caaxaan bi. Yawmal qiyaama yàlla mu ne kooku nga xam dañ ko jox téeréem ci loxo càmmoñam mooy loxo gauche lan lay muy jooy amma man utiya kitaabahu bi shimali fa yaqulu ya laytani lam uta kitaabiya wa lam adri ma xisaabiya. Subhanallah. dem bay jooy naan ma aghna anni maliya. Sama xaalis, sama fortune, sama argent en fait ne m'a rien servi. Halaka anni sultaniya. Sama pouvoir, le pouvoir que j'avais en fait ne m'a rien servi. Lépp alku na. Subhanallah. Ton pouvoir. Ana yàlla ci sa njiit. Ana yàlla ci looy jiite. Ana yàlla ci say décision. Ana yàlla ci say loi. Ana yàlla ci say loi. Ana yàlla ci say proposition. Xanaa da nga fàtte ni di nga dee. T'as oublié la mort. T'as oublié le retour vers Allah. Les milliers de gens qui te suivent et qui applaudissent. Personne ne sera avec toi dans ta tombe. Wallahi, personne. Naam. Ton compte blindé rempli. En ce moment, il y a des gens qui sont en train de mourir partout. De faim, de soif. Des malades qui ne retrouvent plus d'hôpitaux. Des vies qui n'ont plus d'espoir. Il est où Allah? Il est où Allah? Naam, il est où Allah dans ta vie? Il est où Allah dans tes décisions? Il est où Allah dans ton pouvoir? Il est où Allah dans ton gouvernement? Il est où Allah dans tes lois? Il est où Allah? Ana yàlla. Ana yàlla. Looy waxi yàlla. Xanaa da nga fàtte ne am na ñu la fi jiitu woon. Il y avait des gens avant toi ici qui étaient des présidents comme toi. Aujourd'hui, ils sont où? Ils ne sont plus sur la terre, mais ils sont sous la terre. Tey ñu ngi ci suuf. Ils sont morts. Ils ont rendu l'âme. Wallahi dee nañ. Walakinnahum xusamaa'uka inda Allahi yawma alqiyama. Waaye ñëpp dinañ la yog yow yàlla ci yàlla yawma alqiyama. Naam. Da nga fàtte, t'as oublié y a le paradis. Naam, on est des musulmans. T'as oublié y a l'enfer. Safara. L'enfer. Comment tu feras? Subhanallah. Subhanallah. Comment tu feras? Où sont tes milliards? Avec le feu. Où sont tes véhicules? Où sont tes maisons? Partout. Tu as des maisons partout dans ce monde. Le moment où des gens sont en train de mourir. Le moment où des enfants sont en train de mourir. Le moment où des enfants sont en train de mourir. Des familles sont en train de mourir. Ta population est en train de mourir. Plus d'espoir. Nga war a leeg ñooñu yawmal qiyaama. Wallahi bu nit ñi xamoon li nekk ci jiite. Nuñ ciy dawee tey dinañ ko moytu. Naam, fal leen ma buñ la falee yàlla nga fàtte ko. Fal leen ma buñ la falee nit ñi nga fàtte leen. Jàppee leen comme ay bàyyi ma. Bal sax bàyyi ma moom moo leen gën. Ndax bàyyi may di nga leen jox ñu lekk boo sa bàyyi may nga am sa biir kër. Am nga sa xaj sa biir kër di nga ko jox mu lekk ba mu suur. Waaye sa population ñu ngi nii. Nga war la ak ñoom yàlla ca yàlla yawmal qiyaama. Lay ak sa population. Naam, corruption nekk fi. Caaxaan nekk fi. Mooy yàlla nekk fi. Éthique jóge fi. Comportement jóge fi. Jikko ju rafet jóge fi. Naam, bokkaale nekk fi. Po rek bokkaale yu dul jeex. Mettre des gens, des créatures à la place d'Allah. Yombal li nga xam te moom mooy njabar. Njabar yomb. Magie. Dem ci ay sorciers. La sorcellerie. ñëpp di ko def. Illa man rahimallah. ñu koy publicité. Télé bi ngay jiite mbir yi xoola caaxaan rek. À la télé y a rien d'importance. Wala di nga lay ak ñooñu ca yàlla yawmal qiyaama. Kon fàttalikul yow mi bëgg a jiite. Waaye yow miy jiite xamal ni kat mbooloo mi lu ñu bari xamal ni malakul mawtu bu ñëwee mbooloo mi kenn mënu ko téye. Xamal ni malakul mawtu bu ñëwee ruux bi lay jël. Say milliards soxlawu ko. Naam, say armée soxlawu ko. Non soxlawul sa armée yi te mënuñu ci dara. Naam, ñooñu di dalal sa xel ay wax ju rafet. Naam, kon dellul xamal ni nit nga. Naam, da nga am borom. Na nga sóoraale sa borom saa su ne. Yàlla nag borom la, yàlla du morom. Yàlla daf ñoo bind ngir ñoo jaamu ko. Kon nañ ko jaamu wéetal ko moom borom bi subhanahu wa taala.
te buñ ko bokkaale ak dara buñ ko bokkaale ak dara jëlal yàlla mu nekk sa biir xol naam boo nekkee ak nit ñi bul fàtte yàlla boo wéetee bul fàtte yàlla foo mën a ne soo demee bay jël ay décision bay signé ay mbir fàttalikul yàlla naam boo demee bay tukki fàttalikul yàlla yaa ngi endroit boo xam ne kenn gisu la nga jël ay décision yoo xam ne kenn gisu la ay pacte yoo xamante ne yaa ngi koy def ak ñeneen ay signature yooy def ak ñeneen fàttalikul yàlla fàttalikul sa bàmmeel fàttalikul yawmal qiyaama fàttalikul ni di nga dee fàttalikul ni yow rek sa bàmmeel wallahi toi seul dans ta tombe fàttalikul yawmal qiyaama safara nan la war a mel la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadun rasulullah naam ay sacrifice rey ay nit combien ils ont sacrifié des êtres humains des créatures d'Allah des êtres humains wa laqad karramna bani adam ils ont sacrifié ils ont tué des gens pour le pouvoir tu tues des créatures des gens comme toi subhanallah gëmatuma ay diplôme yu bari yoo xam ne ragal yàlla newu fa gëmatuma ay wax ju bari yoo xamante ne ragal yàlla newu fa beaucoup de paroles naam que de paroles mais y a pas Allah jullit lañ on est musulman et on est fier d'être musulman alhamdulillah ala ni'matil islam naam dañuy sant yàlla jullit lañ waaye jullit nga na feeñ sa biir kër na feeñ sa làmmiñ na feeñ say bët na feeñ say dox say tànk na feeñ sa pouvoir na feeñ fi nga nekk yow ak sa soxna yow ak say doom yow ak sa alal liñ la dénk dërëm boo ci laal yawmal xiyaama di nga ko layoo dinañ la laaj alal ji fan noo ko amee ak fan nga ko dugal min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa naam ñaata nga amoon avant ngay jiite li nga am li ba nga jiiteeg avant ngay jiitee noo ko amee fan nga ko dugal dërëm di nga ko layoog yàlla dërëm par dërëm di nga ko layoog yàlla ndax war a mujjee fan naam imma wasiqa alladina taqaw nga ànd ak ñooñu gëm yàlla na ngeen dem aljanna wala wasiqa alladina kafaru ila jahannam wala nga ànd ak ñi gëmuloon yàlla dem safara naafeq yi nag ñoo nekk ci suuf innal munafiqina fi darkil asfal min an naar kon ma ne bul fàtte yàlla te bul fàtteloo nit ñi yàlla yow mi jiite bul fàtte yàlla te bul fàtteloo nit ñi yàlla yow mi jiite naam bul fàtte yàlla te bul fàtteloo nit ñi seen borom yow mi jiite bul fàtte sa bàmmeel te bul fàtteloo nit ñi seen bàmmeel yow mi jiite bul fàtte naam yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bul fàtteloo nit ñi seen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ñëpp ay jaam lañ kenn rek lañ war a jaam muy borom bi subhanahu wa taala ki ñu war a topp mooy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla sàmm ñu taxaw ñu suturaal ñu àdduna ak alaxira wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu